dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb daal dinay jano ak taskatu xabaar yi ci ab point de presse bu nga xamante ni foofee la ko organisé woon ca palais de la république ci ñaari fan des ca la nga xamante ni rek moom moo nekkoon campagne électorale bi moom nag daal dinay ñëwaat ci yaatal ca la nga xamante ni itam sénégalais yi noonu la ñu war a dundee waaye itam sax di woote rek campagne bu nga xamante ni daal day ànd ak jàmm waaye itam sax ci ay kàddu yu nga xamante ni daal dafay xaajaloo ak itam di manipuler askan wi ci ay défis yu bëree bëri yu nga xamante ni jamono bii mi ngi xaar sénégalais yi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ñëwaat ci biir tàll sénégalais yi loxo ne leen nag ku ne xam na ne nag Sénégal ci ay échéances yu métti métti la jóge woon ci itam ay fitna yu nga xamante ni amoon na fi waaye loolu lépp nag jamono bii mu ngi suñu ay ginnaaw di woo ñëpp rek ngir ñu gën a sàmm ak suñu démocratie waaye itam nag ku ci nekk rek am liberté daal di dem ci askan ba nga xamante ni moom nga taamu ngir waxtaan ak ñoom waaye itam ngir mën leen a jaay la nga xamante ni moom moo di sa projet moom nag njiitu réew bi daal ne Sénégalais ko ci nekk daal am nañ ci droit tab ka nga xamante ni daal moom lañ jàpp ni que moom moo leen doy ngir teewal leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma ba tey itam rek ci point de presse boobee nga xamante ni daal moom njiitu réew mi daal dina koy amal ñoo itam bay àddu rek ña nga xamante ni ñoom ñoo yëkkati ay kaddu sax di laal wàllum xeet waaye itam di laal wàllum appartenance ci confrérie mbaa itam ethnique loolu lépp nag nekk nag ay ponk yu nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy ñaawlu bu baax a baax jàpp ni daal Sénégal bi ñoo bokk ndey bokk baay waaye itam daal li mu jàpp rek moom moo di benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar moom président de la république son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam ñaawlu bu baax a baax ci yaatal ca la nga xamante ni rek moom moo di tolluwaayu Sénégal waaye itam jàpp ni rek sénégalais yëpp moom mooy seen njiit amul xaaj yi amul seen ña ko votel ak ña ko votel yu yëpp daal la daal di bokk njaboote ci loolu nag daal li mu jàpp rek moom moo di lépp loo xam te ni daal war na ko en tant que président du Sénégal da ciy xar tànku tubayam ngir loole itam daal di taxaw temm moom njiitu réew mi itam am itam ñu ko laaj saa itam mbirum ka nga xamante ni rek moom moo di Bougane Gueye Dany di njiital mouvement bi di gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany nag jamono bi sax mu ngi kaso foofee ne ca Tambacounda waaye nag moom njiitu réew mi nag ne loolu mook Sénégal yëpp ñoom ñoo ko yëgandoo waaye itam sax dem bay wax daal loolee itam moom amul lum ci ak yàbbi itam ak gi dogal ndax moom daal li mu jàpp rek moom moo di en tant que président de la République du Sénégal amatul benn yoon di yàbbi ci la nga xam te itam moom moo di suñu justice réew li mu jàpp daal moom moo di nañu bàyyi itam yoon daal def liggéeyam bu dee itam dañ koy bàyyi rek ñu bàyyi ko bu dee tamit yoon daf koy daan ñu daal di koy daal waaye nee na nag moom itam li mu ñaan rek moom moo di yàlla teggil Bougane Gueye Dany nattu ya nga xamante ni moom la ko yàlla teg foofee ne ca kaso ba tey itam rek ci mbiru Bougane Gueye Dany itam ñu bëri daal itam daal di koy interpréter ci situation boobee ne li mu xam ne daal moom moo di président itam protocole dafa nekk lu nga xamante ni lu secret la ndax moom nag président yiliful boppam ci wàllum kaaraange itam dafa am ñu nga xamante ni ñoom ñoo ñeene ñoom ñoo koy daal di dogal réewum Sénégal nag yëngu woon itam diggante àllarba jëm itam àjjuma démb gannaaw nag nomination bu nga xamante ni nemmeekoon nañ ko mu di nomination ki nga xamante ni daal moom moo di Samba Ndiaye moom nag nomination daal di bett patriote yu bëri bëri wala itam ñu bëri saa itam démb ci àjjuma ji gisoon nañu ay sorties yu nga xamante ni laata moom njiitu réew mi di wax saa gisoon nañ ko ku ci mel ni Fadilou Keita itam dem ba naan mbir mi dafa war a leer waaye itam dañ cee war a ibbi ay l'enquête ay influenceurs yu bëri bëri itam yu nga xamante ni daal ñu ngi bokk itam ci Pastef daal demoon sax ba naan ñoom bu ñu teggiwul ki nga xamante ni moom moo di Samba Ndiaye dañuy daal di boycotté élection yi lu ci mënti am daal kan moo daal di proposé dossier wu Samba Ndiaye ñu ci dut banaam itam kenn ci ko nga xamante ni daal ab direction bu rëy la yor ci li nga xamante ni daal moom moo di gouvernement bi lu ci mënti am daal itam mbir mi sax moom njiitu réew mi daal na ci yàbbi ci conférence de presse am boobee ne ndax itam daal na ci àdduna nag Sénégal dañoo war a am benn esprit de dépassement ndax jàpp nañ daal Sénégal yëpp itam ñoom ñoo bokk réew mi donte nag sax amoon na ñu nga xamante ni daal contribuer woon nañu ci li nga xamante ni rek moom moo di wàllum élection itam ba daal di am ndam tey gi nag ñooñu itam war nañ leen mën a bàyyi xel bu dee itam am nañ compétence daal leen di jox ay poste moom njiitu réew mi daal mel ni itam ko nga xamante ni dafay dalal ñi nga xamante ni ñoo nekkoon di yey yàbbi di ŋawte nomination boobee ne am saa itam di ñu ko laaj ci mbirum Ousmane Sonko kàddu yooyu nee na nag loolee Ousmane Sonko la daal di engagé waaye nag moom en tant que président de la République du Sénégal daal li mu jàpp rek moom moo di ku ci nekk daal war nga mën a am chance ñu daal di lay nommé nga bokk Pastef itam mbaa bokk feneen wuteeg nag la nga xamante ni fan yi yëpp itam patriote yu bëri ñu ngi ko doon ñaawlu jàpp ni daal mbir mi comme ni nga koy waxee yéen saa nag daayira bi ko ci mokkalul
jàngum sëñ bi nag waroo toog ci kuréel gi loolu daal itam nekk nag mbir mu nga xamante ni nag daanaka sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy patriote daal moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ne leen delloo seen place moom nag li mu jàpp rek moom moo di mbir yi ñëpp ko moom dem saa itam bay junj Sénégal yi ne leen nag lépp lu nga xamante ni daa itam jëm na ci appel à candidature nag loolee daañu ko yóbbu ca pencum ndaw réew ma ngir itam war a waxtaan itam ci mbir moomee ba sax képp koo xamante ni daal ab sénégalais nga ñu jàpp ni daal war nga mën a am nomination boo déposé say kayit dinañ ko daal di saytu ngir mën laa jox itam ci poste yooyee ne teg nag la nga xamante ni nag ñu bëri loolu lañ yaakaaroon ni ku bokkul Pastef ren doo daal di bénéficier wu ca la nga xamante ni moom moo di nomination yooyee ne ñu bëri daal itam jàpp ni nag moom njiitu réew mi jamono bii commencé naa jël la nga xamante ni moom moo di responsabilité am amee ba lépp lu nga xamante ni daal dogalam la mu jël itam la nga xamante ni moom moo di ay responsabilité am nag ne moom moo ko daal di def ndax lii dina amati ndax dinañ jëlati itam keneen ko nga xamante ni daal seen noonu la woon ngir ñu tabb ko lu ci mënti am daal donte nag moom njiitu réew mi doon jëm naa andi ab masla loolu nag gis nañ ko daal neexul woon benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñoo di patriote yi ci nomination yooyu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko dañuy daal di àddu itam ci mbiru chroniqueur bu Sen TV boobee ne di Ahmed Ndoye moom nag saa itam gannaaw bi ko brigade recherche bu fédéré bu daal di transféré foofee ne ci gendarmerie bu Sébikotane moom nag foofee sax ba tey la nekk en garde à vue moom nag liñ ko doon toppee rek moom moo di dawal te amul li nga xamante ni moom moo di permis de conduire waaye itam sax suspicion de falsification de documents officiels loolu lépp itam daal nekk nag mbir yu nga xamante ni dañ ko koy toppee moo amendoo nag ci fàttali nag daanaka ab l'accident bu nga xamante ni dafa amoon diggante moom ak benn moto cycliste bu nga xamante ni daal moom moo daal di waraloon nag mbir mi daal di am constat ba itam attestation bu nga xamante ni daf ko joxe woon dañoo nemmeeku ne nag permis nekkul woon nag ci mbir moomee ne moom nag amendoo sax teeloon naa xam ne que nag lépp lu nga xamante ni ay kayit la daan na ko lu ci mënti am daal moo Ameth Ndoye ba tey jii rek mu ngi ci ay loxo yoon ndax dañ ko mujjee jébbal procureur de la république lu ci mënti am daal mbir mi jamono bi ñu ngi koy topp ngir xam ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm ca boobee jamono nag itam moom mi nga xamante ni moom moo di leader mouvement gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany mu ngi xaarandi bisu fanweeri fan ci weeru octobre bi ngir war a jàkkaarloo ak atte ngir ñu xool ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm ci situation boobee ne waaye nag moom Bougane Gueye Dany sax ñu ngi nii xamal ni que moom itam démb ci ajuma daal jot naa entamé li nga xamante ni moom moo di grève de la faim ngir nag moom ñàkk wóolu rek ñam bi nga xamante ni dafay jóge ci administration pénitentiaire bi nag wala nag moom mu daal di boycotté lekk boobee ne lu ci mënti am daal itam moom Bougane Gueye Dany itam ñu ngi ñuy xamal ni que ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Forum Civil nag demoon nañ seeti ko foofee ne ca Tambacounda lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni moom moo di monsieur Alhousseynou Sissoko di membre bureau exécutif bu Forum Civil nag moom daal nee nañu seeti woon nañu ka nga xamante ni nag moom moo di Bougane Gueye Dany waaye itam nag profité nañ itam daal di gisaay itam condition yu nga xamante ni daal gis nañ ko foofee ne ca prison maanaam muy maison d'arrêt et de correction bu Tambacounda ñoom nag liñ jàpp daal moom moo di bërëb boobee daal war nañ ko mën a rénover bu baax a baax ca boobee jamono saa itam ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sàmm sa kàddu li ñu jàpp daal moom moo di mbir mi nag war nañ cee baral waaye itam sax daal di itam daal ñëwaat bu baax a baax ci yaatal daal anam bi nga xamante ni noonu la ñu jàppee ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany ñoom waa sàmm sa kàddu itam rek ba tey àdd nañu ca déclaration itam ba conférence de presse bu nga xamante ni daal moom njiitu réew mi amal na ko démb foofee ne ca palais de la république ngir waxtaan ak sénégalais yi ñoom daal liñ jàpp ni daal ay kàddu la yu nga xamante ni amul bopp amul genn amul itam la nga xamante ni dina yokku sénégalais yi ndax nag ñoom liñ jàpp daal moom moo di déclaration la bu nga xamante ni daal ñu bëri sax jàpp nañ ni que nag moom njiitu réew mi waroon na ko vocal ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi waaye itam sax ba tey itam ci mbirum jàpp yi itam dañuy wax itam ci benn itam nit ku nga xamante ni daal moom itam mu ngi wokki turu Aboubacar Doucouré moom itam daal ne bind ci réseaux sociaux yi ne que nag dañ ko daal di convoqué foofee ne ca cybercriminalité altine bii di ñëw moom nag itam sax dem daal ba jàpp nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Abbas Fall lañ ko daal di convoqué lu ci mënti am daal moom nee na ba tey daal xamagul dëgg-dëgg lan moo ko daal di waral lu ci mënti am daal moom Aboubacar Doucouré daal ne dina dem wuy ji ka nga xamante ni moom moo ko daal di woo altine bii di ñëw
ñu daal di wax itam ci jàpp bi nga xamante ni daal jàpp nañ ko ki nga xamante ni moom moo di gardien bu lycée bu Bargny di wuyoo itam ki turu ka nga xamante ni daal moom sax itam mën nañoo nëbbu turam ndax nag moom daal dañ ko jàppee rek moom moo di trafic de migrants ndax nag moom daal dinay enquêté lépp 4 millions yu tekk juróom benn fukki junni ki suñu ay koppar moom nag dafa daal di organiser woon daal ab voyage bu nga xamante ni daal dañ ko waroon amal jéemale ko ci diwaanu Espagne moom mi nga xamante ne nag moom moo di gardien lycée boobee nag di ki turu Esbaldi nag moom dañ ko daal di jàpp ñi ko daal di jàpp nag daal di koy jébbal itam kanamu yoon lu ci mënti am daal moom daanaka jamono bii nag mu ngi ci guddi bu nga xamante ni bëtam setagul beneen mbir itam bu reetaan la bu nga xamante ni nag moom moo daal di am foofee ca tribunal bu Ndakaaru nag moom moo di benn soxna su nga xamante ni daal moom mi ngi wuyu ki turu Abi Diouf moom nag sax daanaka dañ ko daal di condamné fukki fan ak juróom yi nga xamante ni daal daf ko daal di tëdd ngir daal di nag defal ab doomam daal infusion wu yamba bu nga xamante ni daal doomam dafa amoon li nga xamante ni nag moom moo di feebaru xool loolu nag sax jàpp ni daal lii di asma bi mën na faa jaaree wér loolu nag moo waral nag mu daal di koy defal ab doomam joojee ne ci muggante ga nag moom soxna si daal dañ ko tëj fukki fan ak juróom yu nga xamante ni daal daf koy tëdd ca kaso mu nekk nag mbir mu doyaar bu nga xamante ni daal ñii di enquêteurs yi bi ñu ñëwee këram dañoo fekk nag ci la nga xamante ni moom moo di armoire am mu daal di fay denc yamba jojee ne lii nag mbokk yi doy na waar bañ leen rek ngeen def ci la nga xamante ni moom moo di seen commentaire waaye nag mbokk yi du ñu yem foofu ak yéen dañ ñaan ak yéen rek ci la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers préféré ànd kook ñun chaque jour rek ci la nga xamante ni rek moom moo di point yu gën a sensible ak itam yu nga xamante ni day xew saa su nekk ci biir réew mi mbokk yi nag suñu kaawu tey bi dafa nekk lu xaw a sensible ndax soxna si moom daanaka daf ñu wax expliqué ni dafa am lu nga xamante ni daf ko naqari jamono bii te xamul ban solution lay jël xamul naa maanaam ban décision lay jël moo tax mu bëgg solution ci yéen ndax nee na moom yàlla daf ko boole ak ay nit yu baax mu nekk nag koo xamante ni dafa yàggoon fréquenté yenn milieu yi ba yàlla nag dogal mu xamante fa ak benn waay ju nga xamante ni daal peut-être cadre professionnel sax la ñu xamante wala nag au début ñoom ñaar ñu doon demlante ñu doon dikkalante dem ba kooku xam ay wajuram moom itam mu xam wajur kooku mais li ko gënoon poussé ci kooku moo di kooku yar gi mu yaru correct gi mu correct itam bëgg boppam affaire yooyu noonu ba moom daal rien naa si maanaam signalé quoi amuloon benn sikk bu nga xamante ni peut-être moom war na ci mën a am arrière pensée ba xam ni kat kii dafa nekk nit ku bon wala dara nee na nag ci loolu ñoom ñaar sax au début relation amicale la woon ndax ñoom ñaar ay xarit lañu woon ba un bon jour nag mu xam ni moom commencé naa nopp kooku itam daal di koy avouer ses sentiments ñu commencé ànd ba xam ni nag peut-être ñoom ñaar ñëpp ay mag lañu caaxaan waru leen kooku ne ko nag maintenant il faut que ma takk la soxna dama bëgg a ñëw sa kër waajur waxtaan si nee na mu dem kër waajuru nee na kooku ñëw kër waajuram maanaam moom xarit ji nee na kooku ñëw kër waajuram ne ko kat il faut que ngeen ma seen doom ji ndax dama ko bëgg ndax daanaka man jikko ju baax rek laa gis ci moom extra nee na ñu may ko mais seen sëy mu au début c'était cool maanaam amul woon benn problème nee na yenn saa da nga gis yenn góor ñi takk seen jabar yenn saa nekk téléphone di wuy téléphone par ci par là nee na moom loolu remarque boobu la ñu ko def ci borom kër maanaam borom këram daal tout le temps il est à ses côtés nee na sax jéem naa espionné borom këram ibbi téléphone am vérifié ba xam nga nag borom këram nee na ku yàlla may la góor gu taaru la mais nag yaakaaroon ne rek xale yu jigéen dañ ci maanaam samp mbaa la nga ci. yéen nag gannaaw enquête yooyu mu xool xam ni daal gisul fenn fu nga xam te ne daal moom war na ci mën a takkal borom këram mu commencé am nag confiance ci borom këram. nee na nag ñuy dem ba un certain moment nag itam mu gisaat benn changement bu ndaw ci borom këram quoi ndax bu ko tegee loxo sax borom këram da koy fël moom nag mu ne est-ce que kon borom këram nekkul di maanaam am ñeneen ñi muy sekkal ci biti. loolu xaw koo jaaxal par la suite nag moom une deuxième fois mu commencé waat di vérifier téléphone borom këram ba gis ci nag muy waxtaan ak ay xaritam yu góor ci benn groupe ma ne leen kat man carrément yéena ma bëgg forcer groupe bi waaye man fii bëggatuma fee nekk maanaam
mu déglu vocal nag ba xam ni que nekk moom borom këram daal borom ñaari turi la. mu nekk nag mbir mu nga xam te nee na bu mu ko yëgee dafa sax maanaam am lu ko metti ba xaw a maanaam am feebar. nee na ay fan mu commencé maanaam jàmbat ni que moom yaramam day metti moom soxna si ba ñu delloo ko kër yaayam mu toog fa waaye tout le temps moom dafa commencé woon sax dem bay jéppi borom këram ndax bu waxee sax du ko faale te dèjà. nee nag jëkkër ji di ko laaj lan la mu aju rek ne ko du dara waaye ba jëkkër ji sax xam na ne que moom soxnaam dafa wàññi ci moom. nee nag mu dem ba tane nag ñibbisi seen premier guddi nee na soxna si teg ko loxo rek mu ne ko demal ci sa moroomu góor ñi. waaw borom këram teg ko loxo rek mu ne ko demal ci sa moroomu góor ñi nee na nag borom kër gi tiit tëb ci lal ne ko mais yow li ngay wax nii lan la. nee nag borom kër bi commencé maanaam sëgg mel ni ku bëgg a jooy ne ko xam naa ne nag kon li ma la doon nii nëbb yëpp xam nga ko jarul ma ciy ñëwaat. mu ne ko waaye il faut mu xam ne que nag moom lii du lu mu tey maanaam moom nit la ko nga xamante ni li koy dundal moo di mu sikk ak góor. borom këram moo ko expliqué nii de moom tamit moo expliqué waat ñu ko. mais daal borom këram nee na ko li koy dundal daal moom mooy mu sëy ak góor tant que deful loolu du am jàmm. nee nag nekkoon na ci bàyyiwaat waaye neen daal loolu sax moo taxoon mu bëgg a takk soxna pour fàtte. nee nag borom këram daf ko promettre ni que moom bàyyi na bu yàgg mais peut-être nag ña nga xamante ni ñoom la ko sekkaloon ñoo ko menacé woon que bu quitté groupe beeg yooyu dañ koy rey ak yooyu. par la suite nag neen daal borom kër gi su ko jooy baal ko àq ne ko suturaal ndax moom rek moo ko mën a suturaal mais nee na moom en tant que jigéen xolam mayu ko mu dund ak góor gu nga xamante ni daal borom ñaari turi la. donte nag borom këram daf ko promettre ni que bàyyi na waaye nee na moom loolu li ko ci gën a metti moo di musta bàyyi xel ni kat borom kër maanaam bu ku góor ki dina musa dugg ci tuuxi jëno yooyu. instant bi nag nee na borom këram nee na ko bàyyi na waaye nee na moom amatul confiance ci moom ba tax na moom sax daanaka bëggatul sax bokk ak borom këram lal. yéen sax nee na moom carrément toog na ay fan yoo xam te ne dafa fay ñibbi këram ñu bëri nag ci famille bi xamuñu lan moo tax mu tas. ndax nee na moom xam na ni borom këram borom ñaari turi la waaye moom bëgg ko yéegi kenn waaye daal nee na moom bu sañoon daal ñibbi këram toog donte nag borom këram daf ko topp instant ne ko soo ma bàyyee sama àdduna mën na yàquwaat yow rek yaa mën a sauver la vie pour que ñoom ñaar ñu àndaat ngir mu mën a amaat beneen vie bu baax waaye nee na moom daal xolam moo ko moytu muy ànd ak góor gu nga xamante ni daal borom ñaari tur la woon te nee na itam loolu li ko ca gën a métti mooy def ko nëbboon ay atiwaat ba tey jii nii moom sax moo gisal boppam la nga xamante ni moom moo di preuve yi dem itam ba ki dolli naan moom bu doon moom dong maanaam moo ko wax au début balaa ñuy sëy dina ko mën a pardonné waaye nag dafa xaar ba sëy ak moom te itam nee na le temps que ñoom ñaar ñuy sëy yëpp ndeke góor ki jëkkëram bu ko tàggoo ay séminaire wala ay voyage d'études yëpp ndeke boobaa kon mu ngi ci ay moroom góoram nekkal ko ci te loolu xam nañ dafa xaram xam na nee na daal xolam mayatu ko muy ànd ak borom këram ndax daf koo fen de un te de deux itam xamul ba xam loolu l'islam dina ko baal moom ku jigéen ki. léegi nag mu bëgg wàllu ngeen jox ko conseil waaye nag moom daal même bu dee moo ngi leen di laaj conseil même bu dee moo ngi leen laaj xalaat daal moom décision moo di daal di tourner le dos borom këram ndax kooku kat dafa daal di yàq àddunaam ndax nag daf ko daal di fen yoo xamante ni moom moo ko découvrir boppam. kon mbokk yi mu ngi noonu seen émission ba ngoog mu di fait divers bi nga xam te ni itam tey daal fii lañ ko yemalee. waaye nag ngeen andi ci ay xalaat dimbali ko ci moom ku jigéen ndax nag sëy ak góor mat ñetti at muso woon xam ci moom dara ba xam ne un bon jëkkër kooku dafay daal di maanaam sëy ak ay góor nee nag loolu daal da koy naqari lool ngeen dimbali ko ci lépp lu gi solution rek ngeen bind ko ci ngir moom itam mën a xam ban décision lay jël ndax instant bi jàq na lool. kon mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekk la nga xamante ni moo gën a fës am mbégte kontaante na ni ngeen di ànd ak ñun chaque jour ci seen ay commentaire ak seen i partage di leen jox di rëgg incha allahu taala suba ak jàmm di ngeen def ci ànd bi.